koo gaaw ci jariñoo li nu fi sëriñ bi bàyyil ndax loolu leer na waaw kon nag nan bokk sant yàlla bu baax seen taxawaay bii bu leen ko xeeb ndax noonu dong la waaw bu wax waxtu wu ne na ngeen di nay gën di dëggu ci yéen ngeen di ko gën di fonk di ko gën di jëfe loolu day moom xaas ci noonu suñu xaas la xasaayid yi suñu xaas la moom njub géeg sàmmonteeg diini ji loolu da mënut a ñàkk te it dafa am njariñ yi boppam waaye nag ku nekk ci loolu ba noppi nag fab suñu xaas ji fas yéene ko fonkal ko borom bëggal ko fonkal ko nekkal ko ci nekkin wu sell ndax nag xaas jooju bu àndeeg njub nag ak fonk sa diine fa tabarakallah amul fu mu tàkk ji waaw ca àjjana rek te diggante sunu ak àjjana nag ay yëpp ay dundin dafay nekk ay dundin dafay nekk yoo xam ne day gënaante gën a neexante waaw yooyu ci gën nag mooy nii rek góor leen seen képp kattan teg seen tànk seen képp kattan ci siraatal mustaqim seen képp kattan waaw bu leen ko jombale bu ko kenn jombale boppam kenn ku cee lam ca man na ca di góorgóorlu ci jéem a xam di ko jéem a jëfe waaw seen képp kattan waaw sëriñ bi nag moom kenn ko jàngal kenn ndax moom yàlla jàngal na ko xol yi ba noppi xol yi bëgg nañ ko ngir yàlla doyloo nañ ko ngir yàlla waaw kon nag ku góorgóorlu ci li nga xam ne nag ndigal la yàlla yi la te sëriñ bi mu ñëwee loola moom da koo jëlale te teewu ko caa jaar ba ñëpp teg ci seen bët mu fam ca war a jaar ca basin ak melaw wa mu war a àndal da caa jaar ñëpp teg ci seen bët ba àgg ca fa nga xam ne kenn mënu ko weesu mu wëlbati ko nag door a jëm ci boromam nag jëmal ko ci jàmm ñi kon lu ci bare ndeysaan ci ñàkk diine dafa ñu ci bari dañ ko jombale seen bopp te de jom bu benn jaam bu yàlla def bu yàlla am namm ci yow te teg la ci yoon wa jomb la yàlla nag mooy def mooy dindi waaye yàlla na nu teg ci yoon wa képp ku bëgg xal bëgg Sëriñ Tuubaa yàlla na ko suñu borom teg ci yoon wa waaw mu doxe ci nam ca war a doxe kon nag moom ñu fi fanaan wet bu jeex waaye sant leen yàlla yéen ñi nga xam li ci gën a bari seen waajur yàlla ñoo gàddaayoon adduna gàddaay seen bopp ñëw ci Sëriñ Tuubaa ngir bëgg a baax ngir bëgg yàlla sant leen ci loolu bu baax ngeen judd ci loolu waaye bu leen ko yàq mukk sàmm leen ko te lu ngeen ci mën a dolli ngeen dolli ko dara jógu fi mi ngi lépp ngi fi sëñ bàyyi nu fi lépp te boromam moo ko fi nekkal contrôle général bi inspecteur général moo ko fi nekkal waaw ni ma koy gisee man damay wax ne bi ñu ko gisee bañ ko noppee gis ci boromam rek la nekk boole ko dara waaye bi ñu ko noppee gis nag boromam ko nekkal boo ko wooyee boromam muy wuyu man noonu laa ko gisee ndax mënu maa wees lu ma xamul lu ma toll rek dama koy jéem a xam ba xam dama ciy àtte ma door a jàll waaye sëñ bi noonu nan laa ko gisee dañ ma ko gisee sax ma ne su loo xam ne laam mi mën na ko tudd waaye nag man sant naa ci yàlla bu baax ndax loolu lépp tawfeex la nan góorgóorlu rek ñun ñëpp góor jigéen maa ngi ndaw dañ góorgóorlu ci njub suñu kéem kattan te yàlla rek tax nu di ko def ndax mét neexu njaal bi nga dafa mel ne daa jafe wala daa mënta am déedéet sàggan rek la ñàkk xam nan góorgóorlu ci njub suñu kéem kattan ñun ñëpp ku nekk la nga déggee ci njub boo ko jëfee rek mu daal di baax da nga ca am da nga ca mën a dolli ko waaw su góorgóorlu yi diine ci buñ ko caaxaane
ndax sëñ bi caaxaanewu ko la ko waral mu sànni der ba ca géej gi julli doog nga taxoon bëgg wéyal ndigal borom kon julli sëñ bi caaxaanewu ko nanu dañ ci góorgóorlu suñu képp kàttan loolu ca yàlla taw féexal nu góorgóorlu ci njub góorgóorlu ci sàmm teg suñu diine suñu képp kàttan di taalibe nag da ñooñ sëñ Tuubaa rek yu fi nekk nag fonkoon ko xasaay yi dem yii nii ngeen ko defee loolu yéen waxuma tawfeex waaye xaas ngeen am yéen yàlla xeet ci xasida yi waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas tawfeex ju ànd ak xaas la sant leen ci yàlla bu baax te bu leen ci kenn mag secret bango fonkal sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw ci jege sëñ bi moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama moo gën a gaaw ci muccug doomu aadama fitna yi ngi ci àdduna yëpp fitna yi bari na lool ba tax na li ëpp ci àdduna tëratuñu yàlla la fitna ji lañu rek la ci lañ nekk te loolu rek du leen ci jëlee nekk ci rek du leen ci jëlee waaye boo sooboo yoonu sëriñ bi nii ma leen wax ku ko soobu te muy dëgg ci yow nga dox da ngay toog ba nga xam nga ne yow moom nga sa bopp maanaam moom nga fa xeex ak ngaag yi nga xam ne moo ni tëq-tëq yi ak noon yi xeex ngaag yooyu yëpp ba rëcc leen jëm ci Sëñ Tuubaa kon nit mënut a toog loxoy neen il faut que nu boo nekkul ci li nekk ci leneen kon nag nekk ci li lay amal njëriñ li lay taral loolu moo gën te loolu rek nag mën mën a amal njëriñ nan góorgóorlu ci njub dama ko bëgg a tënk rek ndax mu yomb a xam nan góorgóorlu ci njub rek njub moom ku ne xam na bu ci kenn xeeb dara nag lu yàlla tere ak lu mu bañ yooyu fi nekk yàlla tere ak yu mu bañ yàlla tere koy def yaa ngi mooy yàlla yàlla bañ koy def yaa ngi yàq sa bopp kon njub noonu la dañuy góorgóorlu bu baax a baax ci la yàlla tere suñu kem kattan di góorgóorlu bu baax a baax di dawul yàlla bañ suñu kem kattan waaw di góorgóorlu bu baax nag waxtu gu ne nan suñu xol yi bët waaw ndax bët dafay gis bët basira xol di gis waaye suñu xol yi bët nan ko teg ci sëriñ bi waxuma la sax suñu xol yi bët waaye borom xel mu am sa xool sëriñ bi di laajte di dégg ak di koy sëriñ bi doxee loolu rek war na mën a doy gindiku waxuma la na nga gis ko sa gëtti xol loolu lépp xóot na nan góorgóorlu si njub rek suñu kem kattan nan góorgóorlu ci sàmmante suñu diine buñ ca xeeb dara buñ ca naw dara suñu kem kattan nan góorgóorlu nag ci taalibe ndax yiw yooyu yëpp yiw wi jóge ci njub daanaka kon yiw yëpp ndax njub day yàlla njubu aada goo xam ne ci suñu biir suñu diggante la nekk njub ba doo tooñ kenn mën a jëriñ ñu mën laa jëriñoo nga mën a jëriñoo ñëpp mën laa jëriñoo loolu moom njubu aada la kooku moom xéewal gu nu yàlla defal rek waaw te loolu sax am na ñu ci àggul faf ñu ko mënul faf nekk ci ñu bëri waaw boo amee njubu aada googu nag ba noppi boo ko laqee nga doon a jug nag njubu yàlla moom di xam li mu digle nga ne ca sa kem kattan xam li mu tere nga daw ca sa kem kattan xam li mu bañ nga bañ ko sa kem kattan xam li mu bëgg nga ne ca sa kem kattan boole yooyu yépp nag ne ca sax ca dàkk waaw lii moom nan yem foofu ba rek jàpp ci loolu ba rek yéen daal lu mën a xew moom alhamdulilah yéen ñi nga xam ne am ngeen taw feexal séddoo xasida yi nekk ca sax ca yéen moom ko leen bàyyi leen Sëñ Tuubaa rek jërëjëf jëf na maa ngi sant ñëpp nag waaw ku fi nekk rek sa yéen ak sa positif moom war a kon nag
maa ngi sant ñëpp di yeesal sama wëllëg ñoom wëllëg sëñ Tuubaa bi ma seq ak ñoom maa ngi koy yeesalal ñëpp fas yéene ko ànd ak ñëpp waaye nag yéen samay xarit nag. alhamdulilah jàngkat yi gaa yi xasida yi moom dama am xarit dama am xarit rek bu ma ko waxee mën na yem ci waaye dama am ñoo xam ne sama xarit lañ ci taalibe yéen samay xarit ngeen ci taalibe. bismillah ñun ñëpp nag ñu maase ci ahmadu mughniyan taala anzilna wa kaana li bi kulli zawrin wa sana ahmadu mughniyan taala anzilna wa kaana li bi kulli zawrin wa sana ahmadu mughniyan taala anzilna wa kaana li bi kulli zawrin wa sana qatabtu fil barri wal bahri wa fi السر والجهر مع الهادي الوفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماخي الملام سيدنا محمد والآل وزابي في الآل والمآل واكتب له اليوم بسارة الكريم لديك يا رب مسيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنام سارحا على الذي أعطيته مدادي مزمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وزابي في الآل والمآل ومن مدادي كل ما ساء يا من له أوجه الإنساء يا ربنا صل صلاة تائرة مع سلام لإداك خائرة على الذي أعطيت أقلامي مزمن بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وزابي في الآل والمآل ومن خلامي كله تبصيرا يا من لنا أرسلت بشيرا يا ربنا صل صلاة نائرا مع سلام برداك صائرا على الذي أعطيت قرطاسي بقدم دمت إلى أوتاسي سيدنا محمد والآل وزابي في الآل والمآل ومن قرات زيلو قد قرد يا من كفاني الهداك والمرد ومن قرات زيلو قد قرد يا من كفاني الهداك والمرد يا ربنا صل صلاة راقية مع سلام بالمراد باقية على الذي خدمته قد أخرجت مني حيوبي من فخرجت سيدنا محمد والآل وزابي في الآل والمآل وخذ من خدمي سرورا يا واهبا وبلي برورا يا ربنا صل صلاة مسقيا كل استكاء محصل من مرضيا على الذي أرديت سنينا مجاهبا مقتربا سنينا سيدنا محمد والآل وزعبه في الآل والمآل وخذ من خدمي ما سرا يا من كفاني من وسى واخترا واتم بوجهك الكريم أمري من المكارم واصل أمري واجعل فؤادي قسينة العلوم النافعات إنك المعطي العليم واجعل جواري يا أوتان هداك إلى الجنان سالمات من عداك يا ربنا صل صلاة جالبة إلى رداك لهداك خالبا على الذي جعلني لديه كصحبه مصليا عليه سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل
وخذل من أموري فوق المنى وإنك اجعلني سرورا لمنا يا ربنا صل صلاة ساملة لصلوات كل حين كاملة مع سلام لا يزال ناميا مما يدرني جهاتي حاميا على خليلك الحبيب عبدك أحمد المختار نور جندك وآلي وصحبي والتجعلي جميع خلوتي ردا تنجايلي يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ذات خير قامها على المعصل من نوره لا ينقطع على الذي بي أزايا منقطع مع سلام النور لا ينقطع على الذي بي أزايا منقطع سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وارفع جميع صلوات اليوم لك وجنبني العدا واللوم يا ربنا صل صلاة آعلة بيني وبينك درات جاعلة مع سلام جالب لما أعد مسعسعا لخيرنا ما لا نحد على وسيلتي إليك أحمدا والآل والصحب وأمري أحمدا يا ربنا صل صلاة صائبة بكل در مع سلام صائبة لنا سعادة وربا وسخا يا مغنيا قد كنت لي بتوسعا على الذي بي تقود للخرد بلا غدا ولا أذى ولا مرض سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا ربنا يا من تعالى أنسنا أن يصلي كل سهر وسنة مع سلامك على المصطفى من قاد لي محجل كل مدفع سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمآل وكتب له في كل ما مني شدر من خدم على وطن بلا قدر واجعل صلاتي وسلامي خيرا عبادة لك تصفي ميرا واجعل حياتي عبادة تدوم له بسارات تقدم القديم وارفع لعرسك وللكرسي نسمي هذا باسمك القدسي يا مالك الملك يا من جل